parce que tay biñu am ba tax ñu tital yene ci ay xalé buñu raté wul won duñu nek ay bandi kenn recruté wul lu ñu fété ci nguur gi mon cousin qui est là keur gi takalo keur gi c'est un gendarme il était en civil xamu ñu né gendarme la filmé na scène bi nga xamné nervous man son koy ñu ngi duma wa keur gi ñu ngi toj biñu rendre compte ñu filmé len ci lañ mo tamit ñu attaquer ko toj téléphone il vient de raccrocher avec moi dafa hay si c'est un gendarme donc il a les éléments téléphone bi toj na mais dinañ récupérer élément yi parce que man nañ dugg ci mémoire bi képp ko xamné filmé nga len nervous man son koy toj nañ sa téléphone toj nañ ñetti téléphone même parmi les blessés amna ci ko xamné dañoy nangu xalissam sonko andul ak ben militant militant yi mu andal garde corps yi ñoo leen gëna bëré nit kenn du ko jox ngannaay duggal ko ci askan ni ko del doré melni xaj